Sëriñ Bamba nee na la yanu ni sunu wala sunu wala wala sunu wala ayajlu bu taxaw wala mu amala sana jana biyal mumi la ilaha illallah mudur riyal Allah la ilaha illallah wal yaqul sana jana biyal muqil mudur riyal wal yaqul khayrahu wa ta'mini ala rasulillah sana jana biyal muqil la ilaha illallah
annonce avant-première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet wala kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu liggéey bu tegu ci temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg ci liggéey bu set wecc